ko seetaanaat di ko solo tubéy waaw micro bi tey mun na la defaral mun na la yàqal di ko wax tamit sama rakk yi tey su ma demee ba ma gis ay ñoom am bu Pikine di wax mais sama xol day sedd damaa xam ne ñu ngi jël relève bi yàlla dimbali ma nag lamb nag moo ma may ma nekk promoteur buñ ma xamul woon loolu du ko am waaw bu dee dëgg bëgg yàlla may dégg waaw di ñaanal presse yàlla na ko yàlla suturaal di ku ma miin laay bëre ku ma xam kat koo xamane suñu samay rawaat ñu ne barke Seydina Mohamed man daal maa ngi wax ay supporter am képp ku ci aw xamal émotion waaw jarul nga ñëw ci stade ay supporter Lac de Guiers laay wax waaw képp ku ci am feebaru hémorroïde jarul nga ñëw ci stade non ma leen poos barke Seydina Mohamed ma sa topp Lac de Guiers kan la musa dóor kan la dóor mu daanu daanul Baboy de wala mooy xarale bëre loolu c'est normal yàlla dafa def man dama xaw si moom ñaar yàlla dafa def sama adversaire la sama xarit la mais ba defee dama bëgg tey sa doomu gox buy bëre dañu soutenir ko dégg nga man loolu laa gëm dama bëgg sa doomu nga génn soutenir ko loolu laa gëm Sa Thiès li ñu def nii mais dama koy nangu ay Sa Thiès ay Balla Gaye génn soutenir seen ñoom loolu fierté la si Guédiawaye mais Liru Jaan dégg nga li wax Liru Jaan ñetti jooy yi ñu jooy yëpp maa ko jooyloo ba ci yàlla Liru Jaan ñetti jooy yëpp maa ko jooyloo ba pare dafa garaaw moom ay audio daa fi def yi après woon pour doxaan ma dem naar ay audio laa yor déggoo nee naa ko ci plateau yi alburax keroog li ngay def nii man ngay toppandoo yéen chaque mercredi da ngeen ma war a jox àllarba barki Seydina Mohamed monument pii la ñu nii daa ngeen mu Balla Gaye ma daan Balla Gaye mu ngeen maat ko ma daan mu ngeen mu Sa Thiès ma daan ko mu ngeen mu Sa Kajoor ma daan ko mu ngeen mu Gouye Gui Boy Niang daan ko dégg nga xam nga ne maa ko mën mu ngeen mu Gàkku de wala daan ko dégg nga mu ngeen mu Maté Jacob daan ko ma daan ko moom pax yi nekk arène nationale maa ko teg ay pax dañoo suul bay bëgg a def ba Liru sama xarit la waaw xaw man sama xarit la moo tax teew ma toog plateau Albra mais comme doomu Géejawaay la te Mohamed Rassoul Dieng doomu Géejawaay la damaa bëgg comme ni ñuy def ambassadeur nit ñi war ci wet mooy la dëgër pour ñaar ko waa Guédiawaye ñëpp ñëw taxaw laa wax combat bi naxar Sa Thiès ñu daanee la dëgër mais ana baaraas ko moom la mais dama ne ku ma roi des arènes la ñuy bëre waaw la dëgër bëre naa ñëpp roi des arènes bëre naa Yékini bëre naa Eumeu Sène bëre naa Modou Lô kon tey kooku tey boo ko daanee mun nga bëre ku ne ci ñaan yàlla nañu yàlla sutural di wax tey ñi nga xamante ne ñun ñoo leen di indi
waa Pikine non bu ñu këpp alalu jaamur nañu ñëw parce que tey boo jëlee alalu jaamur si yoon loolu waa jëf soo demee yàlla da lay wéer loolu nañ ko bàyyi xel bu doon jël alalu jaamur ba pare si yoon bi di def naka suñuy noonu après nga dem di am bànneex man daal maa ngi koy wax képp koo xamante ne mu ngi nañ dem yóbbu suñu mbër si jàmm dégg nga bañ a xeex weesal stade bi animé bi xam ni Lac de Guiers ak PS ñoo bokk ndey ñoo bokk baay waaw di gërëm nag sama rakk mu ngi fii tey moom laa taxawal mooy naar bu PS naar bu Pikine waaw gis nañ dèjà Pikine ak taxawaay bi nga xamante ne am nga fa gis nañ dèjà tey ñu mel ni Pikine tey Pikine moo soxlawaat Pikine moo bëgg ku wax Pikine xam ne dañoo mën làmb tey ji mu mel ni Pikine dafa bëgg a nanguwaat làmb si li nga xamante ne loolu si lañ tax waaw tey man bu ñu la xëyee man seen wéy dem